dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. asalaamaaleykum yéen ñi siiwu seen bi di Albasir TV maa ngi leen nuyu te leen ziare bu baax te di leen dalal jàmm ci seen bi te di la wax ni bu dee yaa ngi doog gis suñ vidéo man nga abonné ci seen bi te xam ni seen bi vidéo yi am solo rek la ñuy def. tey nag dikk nañ rek ngir indi ay tuuti leeral ak fàttali ci jamono ji nga xamante ni ñëpp ñi ngi xaar Sëriñ Mountakha mu wax ci mbirum Ousmane Sonko ak Macky Sall pour xeex bañ fee amaat ñëpp di xaar sëriñ bi ci mu wax ba suñ dernière vidéo am na waaju commenté roon di ci laaj naan yéen ñi ko jege wax leen ko mu wax ci ñu leen di fàttali ni rek ni sëriñ bi moom li ko ci war muy wax def na ko ci wax na ak kilifa gi Macky Sall wax na ak moom ci jamono yee weesu kon nag ñu xam ne rek moom Macky Sall kay moo nanguta def li ko Sëriñ Mountakha wax waaye Sëriñ Mountakha wax na ko wax kilifa dëgg wax ko ci kaddu Sëriñ Abdou Samane Mbacké Souhaïbou moo ko wax donte Sëriñ Mountakha wax ko publiquement mais da kaa wax privé moom ak Sall Sëriñ Abdou Samane Mbacké moo ko wax kon ñu déglu wax jooju te ñëwaat. xamal ko ne ko li ma lay ñaan mooy bu fekkee nee nga doonul lu sa yoon ne ñeneen a ko seq te egsi gu ci yow yàgg-yàgg dana egsi ci yow waaye li ma lay ñaan waxtu egsi ci yow wala mu egsi njaboot goo xam ne yaa leen yilif la nga ca man lépp na nga ko def ba mu sedd. yéen a ko déggandoo comme ni ko Sëriñ Abdou Samane Mbacké Souhaïbou waxee mu doon jàmbaar lool ci yoon wi di ko ñaanal sëñ bi mu yàgg fi lool te wér. waaye nga xam ne ko noonu rek Sëriñ Mountakha moom li ko ci war muy wax def na ko ci kon nag Macky Sall nu mu tudd dégg te Macky Sall koo xam ne dafa dëgër bopp xam na ne bu bàyyee Ousmane Sonko mii du am 3e mandat te Sonko bu toogee du wax ci moom moo tax mu ni mu pare nii du ma déglu Sëriñ Mountakha dinaa ko faagaagal kon nag Sëriñ Mountakha moom li ko fa war def na ko ci comme nag ñun sénégalais yi lu ñu ci war moo des ñun sénégalais yi ñoo war a taxaw jàmmoo rek Macky Sall ni ko li nga bëgg du fi am ndax Sëriñ Mountakha wax na wax la mënoon wax na. te yaakaar nañ sax ni dina waxaat ak Macky Sall ci jamono yi ñu jëm waaye li ci mën a am rek mooy Sëriñ Mountakha def na lii rôlam kon yéen ñi koy doon laaj rek naan Sëriñ Mountakha na ci wax na ci de bu ngeen yaakaar ni Sëriñ Mountakha dafa noppi de farlul kenn li ko ci war muy wax def na ko ci kon ñun Sénégal yi ñoo ci des nañ taxaw takk suñ fi jàmmarloo ak Macky Sall ni ko li nga bëgg duñ ko def li mu bëgg du fi amee. bu fàttee abonné ci chaîne bi. tanga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am tanga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey